jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar tiis ak naqar lañu yewoo mu di rek accident bu metti bu doy waar lool am foofee nga xam ne rek moo di ca yoonu Louga bi mu di rek ab bis boo xam ne daal nay daw ba këpp mu nekk accident boo xam ne accident bu doy waar la boo xam ne rek image yi nag boo ko gisee rek da ngay daal di yéemu mu nekk loo xam ne nag metti na lool doy waar lool foofee nga xam ne rek moo di ca yoonu Louga bi accident bu metti boo xam ne rek ñu toll ci 16 personnes dañ cee ñàkk seen bakkan mu nekk loo xam ne metti na lool foofee nga xam ne rek moo di ca yoonu Louga bi la daal di amee nag mu di rek ab bis boo xam ne dafa daal di daw ba këpp ñu bëri jot cee ñàkk seen bakkan ñu toll ci 16 personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan ñuy ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala jéggal leen seen i bakkaar te yàlla na yàlla may xolu muñ seen i njaboot.